asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraa'i mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey nag niñ lañ koy baaxoo di defale saa yu nekk rek di leen indil luñ yaakaar ne buñ leen ko joxee da ngeen ci mën a jariñu tey nag dañoo dikk ak yéen ci wàllu sarax waxtaan wu gàtt rek wuñ ci bëgg a ànd ak yéen xam ngeen na sarax suñ borom da ko digle ci alxuraan bu dee ci alxuraan nag buñ ne sarax dafa am sarax boo xam ne azaka la am lu ñu tuddee sadaqatu tatawu azaka mooy li yàlla faratal ci jullit bi ci alalam nga xam ne da ko war a génn bu matee nisaab moo xam ci alali mbay la moo xam ci alali commerce la moo xam ci leneen loo xam ne ci lay yaxantu moo xam ci wurus la yooyu yëpp suñ boroom def na ci ay règlement yoo xam ne lu ci nekk su matee nangam nga ci war a génne wax la ci ñi nga xam ne ñooñ ca lañ war a jëm muy juróom-ñett ñi nga xam ne moom la yàlla tudd ñu war leen a jox asaka jooju nag dafa bokk ci ponk diine nga xam ne ku ko mënte defoo ko mel na ni bàyyi nga benn ponk ci diine muy bàkkaar bu mag te bu fekkoon ne lislaam a fiy dox ñu war la forcer nga génne ko mu am beneen asaka nag lu ñuy tudde sadaqatu tatawu xam ne nit ki moo koy coobare woo rek def ko ngir bëggam lu baax ak ngir sàkku tuyaaba ju rëy fa suñ boroom mi ngi mel ne rek julli naafila lépp lu yàlla farataal ci diina rek teg na ca ndolleen loolu mooy naafila ña nga xam ne ñoo bëgg lu baax ñi cay góorgóorlu kon nag xañ na sax ci loolu dañuy gën a dikk muy sadaqatu tatawu ak njariñam ak lu bare loo xam ne nit ñi dañ koy faral a laaj sama sarax ak yan sarax laa war a def ak ci lu jëm ci wàllu ñaan ni ciy sarax di demee kon a zakat yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ponk la ci diine Alxuraan tudd na ko ba tey allazina amanu wa aqamu salata wa atu zakat ay yu bare la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ko ci xadis yu bari sadaqatu tatawu bii nag nga xam ne nit ki moo koy coobare woo def ko ñaare ci leen yi rawante ci lu baax képp koo gis mu ëppale lu baax ci yàlla wala mu gën la fa suñu boroom rek lay def farate yi tey góorgóorlu ci naafile yi nag bu baax a baax sarax bii nag muy sadaqatu tatawu dafa bari ay njariñ li alquran wax na ko xuz min amwalihim sadaqatan loolu mën nañ ci déggee asakay farata mën nañ ci déggee it sarax tutahhirhum wa tuzakkihim biha mën nañ ci dégg ne kon sarax day laabal nit ki te da koy sellal alalam xam ngeen ne sarax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko digal ñi nga xam ne ñoo feebar ñuy fajoo ci sarax danañ ci indi lu ko gën a leer tax yonent bi wax ne daawu mardaakum bis sadaqa wa aiddu lil balaa'i addu'a seeni tawat wala seeni way tawat
dee leen faje ci génn sarax te ngeen di waajal balaakat ak ñaan. loolu mooy firndeel wax ji mu waxoon ci ne adduwaawu silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayul jullit. sarax day topp nit ki ba bo faatoo di ko jariñ, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di lim ci yi nga xam ne nit ki war na koy bàyyi ginnaawam, da caa boole doom ju baax ju koy ñaanal, teg ci sarax boo xam ne maanaam lum fi bàyyi loo xam ne nit ñi dañ koy jariñu mu nekkub sarax, nee na yool boobu da koy fekk ci bàmmeelam ba ila yawmi diine. bokk na ci njariñ yi nga xam ne sarax nga xam ne nit ki moo koy caaw bu réew rek ak bëggam lu baax ak am lu muy sàkku. bokk na ci njariñam as sadaqatu tutfi'u ghadaba rabb, maanaam sarax ci boppam suñ boroom subhaanahu wa taala bu la mere woon ngay génn sarax, mer moomu dana ko giifal. sarax day far bàkkaar bam jeex tàkk. sarax day faj nit ku tawat ba noppi day faj aajo. sarax day defar ab xol, day defar ab xol ci kiñaan, ci soxor, mboolem jikko yu bon yoo xam ne jikko yu baatil la nga xam ne xol moo koy làmboo, sarax dina ko raxas bam jeex tàkk, ndax boo ko yàggee def suñ borom da ciy laabal sa xol ndax nangoo joxe. kuy saraxe malaayika yi dañ lay ñaanal jéggal suñ borom saa yu ne. kuy saraxe yàlla day barkel sa alal, yàqu-yàqu du ci yomb. kuy saraxe am na buntu bu tudd baabu sadaqa ca àjjana, kuy bari looy saraxe ca buntu boobu rek ngay jaar. ku dul saraxe nag buntu boobu doo ca jaar mukk. niki ne ko koor amee, sarax day yéegal nit ci martaba. am na martaba yooyu sarax rek ak nangoo joxe rek moo la ko mën a may, leneen mënu la ko may. sarax day firndeel ak gëm yàlla, ndax joxe dafa metti. képp koo xam ne joxe boo joxee sa xol sedd rek xamal ne ko gëm yàlla nga. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne as sadaqatu burhaan, maanaam sarax preuve la ci gëm yàllay nit ki. bu dee ci wàllu ñaan nga xam ne sëriñu lasraar yi wala ñi nga xam ne dañuy laaj saa yu ne sama rawaan luy saraxam, ba ki nga xam ne sax day ñaan ñaanu kurus dañoo tàmm balaa dugg ci dara mu génn sarax, ndax ñaan dafa bari ay gàllankoor yi ci nekk ak ay lëj-lëj. sarax day dindi dangar ji, sarax day dindi dangaru ñaan. moo tax am na borom xam-xam yoo xam duñ dugg ci dara mukk te génnewuñ sarax. te booy ñaan moo xam xalwa ngay def, moo xam riyaada ngay def, moo xam da ngay toog di ñaan ba keroog muy sotti, danañ la wan sarax da nga war a def, nga xam ne sarax boobu mooy faj aajo ji mënta ñàkk. moo tax sarax mooy caabi ñaan. as sadaqatu miftaahu du'a. boo demee ba nga yegsi ci buntu ba, caabi ba koy ubbi ci ñaan mooy sarax. moo tax sarax léeg-léeg nit gi day nekk ci njàqare yu taratar, ci ndimbalal suñ boroom mu wan ko sarax. wan gi nag mën naa nekk mu leer ba ki ko gént xam ko, mën na ko bañ a xamit, waaye bu ko laajee ki xam gént moom dana ko mën a wax. bokk na ci ñu lay wan ay ndabi laax, fi mu ne loolu sarax boo war a génn la. bokk na ci ñu lay wan ay saami ndawal, loolu sarax boo war a génn la. bokk na ci ñu lay wan ay mburu, yooyu yëpp sarax la nga xam ne danga ko war a génne. te boo ko génnee dana am yaar yum la jariñ. dana am lu waroon a ñëw ci yow te loolu téye ko, sarax ba dindi baaraas boobu. dana am naqar wo waroon a ñëw ci yow,
sarax ba baare loolu ba du yegsi, wala boog bu yegsee nam waroon a diise da koy woyofal di ko woyofal ba mu woyof toll xam ne bu waxtu wala dalee du la yëg doo ko yëg. bu dee ci ñi nga xam ne dañuy laaj seen rawaan ban sarax sàngam laa war a def nangam ak nangam, ndax nit ku nekk am nañu ko yàlla booleel. nit ku nekk am na ñu ko yàlla booleel ni ñuy tudde alxarin mooy rawaan, bokkut ak rab yi nga xam ne nag ñoo lay dab ñoo lay gaar wala rabi cosaan ak yooyu moom bokkul ak yi nga xam ne ñoom la yàlla booleel. ñooñu léeg-léeg ñu wan la sarax yoo xam ne yoo war a def la, nga xam ne day leeral say mbir waxtu woo ko defee rek da ngay daal di gis njariñ li. mooy waral soo ko xamul nga dem ci sëriñ mu wax la ko, jaarale ko ci listixaar. ñi xam nag laa wax ñi xam. sarax day dindi cat, ndax cat xeet la ci gàllankoor yi. dafa am genn góor goo xam ne dafa yoroon ay gone ci biir këram, am pitax ci biir këram, am garab gu fa nekk. garab googu nag daa am pitax yu fa dëkk. pitax yi nag dañuy nen saa yu ne, te góor gi am ay doomi ndaw yoo xam ne ñoom neni pitax rek lañ bëgg. góor gi di def saa yu pitax yi nene rek mu yéeg aji neni pitax yi baxal jox ay doomam ñu lekk. garab ga nag am nay rawaan yu fa dëkkoon, maanaam am nay jinne yu dëkkoon ak pitax yi. pitax yi nag diis ko jinne ya fa ne da ko daal wax dëgg yàlla góor gi daa topp bakkanam, ndax ñun kat saa yuñ nenee mu fab suñuy doom, maanaam mu fab suñuy nen baxal jox ay doomam. jinne yi na ko baax na, góor gi da leen di fontoo, dafa yabaate, nañ bàyyi nen leen ba mu neex leen ba mu yegati fii jël seeni nen rek. pitax yi nenati. bi pitax yi nenee bi góor gi génnee ba nga yéeg ci garab gi, fekk boobu yor na kilo mburu. am yalwaankat bu ñëw ci moom mu fab kilo mburu moomu sarax ko yalwaankat bi, soogo yéeg di aji neni pitax yi bëgg koo jox ay doomam. bi mu yéegee ba jinne yi nar koo songu, laafu malaayika moo jóge fële rek fël leen ñoom ñëpp ñu daanu. mu yéeg aji neni baxalati joxati ay doomam ñu lekk. jinne yi ne pitax yi li ma leen di xamal kat mooy bay ba ngeen jóge fii dem ci gën a garab moo gën a wóor. nga xam ne góor gi la ko xettali mooy sarax ba. bari na ci ay xese yu bare bari yoo xam ne borom xam-xam yi ñu ngi koy nettalal ci lu mel nii, loo xam ne nit ki waroon naa dugg ci musiba te sarax moo ko ci génne. xalwa sax bu ko nit di def, bu demee ba ñaan gi nangu faawu daan ko wan sarax boo xam ne mooy doxal loolu. kon sarax mooy caabi ñaan. bu am lu ma seetlu nag, nit mën naa julli faatu dikk ko ci julli gi. yàgg nañu dégg nit kat du doon julli farfaatu, wala nit da doon lekk farfaatu, wala nit da doon dox farfaatu, waaye nit da doon génn sarax farfaatu, loolu dégg guma ko. kon mbokk yi nañu farlu ci génn sarax ngir yàlla. dañuy farlu saa yu ne di xam sarax yi war ci ñun ci suñuy jafe-jafe ak ci suñuy tawat, ndax loolu yàlla ko wax ci alquran, yonent bi feddali ko. ndax mag ñi daawuñ xëy te saraxawuñ dara, te nit ku nekk sarax yépp a baax, waaye am na sarax yu gën ci yow. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.